barki démboo njaay la nit toog danañ ci ñëw xëy na bu du tey di ëllëg insha allah toog ak ay taalibeem daan ne wallahi billahi wallahi tallahi ki bind asamaan ak suuf nit la te nangam la sant mbooloo ma yuuxaloo mu ne num sant ñu ne ko nangam daal di tudd aw santam moom subhanallah fii ci réew yàlla mi bind asamaan ak suuf nit la te nangam te am naw sant daan ne num sant taalibee na ko nangam daal di tudd aw santam ne ko ni saw sant la sant lu muy tegtal mooy dañ koo bëgg a wax ne ko yow yaay yàlla mi bind asamaan ak suuf te barki démb rek la ci biir réew mi lay xewee te fi ne kan mbooloo la ci dajale dañ naan cal di ko seetaan am na fii ci biir réew mi mbokk moo xam ne nee na moom mooy imaamul mahdi yu tey jii mbooloo mu baree baree bari la dajale nee na mooy imaamul mahdi yi mi nga xam ne moom la yonent yàlla Muhammad doon dund dégg naa ko barki démb ci yoo xam doon dana sax wax ji du ci fan yi waaye muy wax ak ay taalibeem ne leen damaa toog a toog ba minuit jot amuma mission ba dem bay bëgg a tëdd su ma ñoddee ngegenaay li rek am malaaka mi ñuy wax nuru yaa ilu subhanallah ku ne ko malaaka mu am mu tudd nuru yaa ilu am na waaw parce que comme ñi ngi toogal duñ ko wedd mu ne dafa am malaaka mu ñuy wax nuru yaa ilu mu ñëw ne ma diw yonent yàlla Daawuda day ak yonent yàlla Isaa ña ngi ca asamaan di waxtaan teewoon nga dem fekk ji ko nee na ma daal jóg dem ci asamaan si nee na ma daal dem fekk waxtaan ba fekk yonent yàlla Isaa ak yonent yàlla Daawuda ña nga toog yonent yàlla Daawuda ma nga yor sabuur mooy téere ba yàlla wàcce woon ci moom Isaa ma nga yor injil muy téere ba yàlla wàcce woon ci moom nee na kat daa toog di weranteeg ñoom ci seen téere yooyee yàlla wàcce woon ci ñoom ba yeey leen ñoom yonent yàlla yooyee subhanallah nee na mujj na sax yonent yàlla Daawuda ubbil ko sabuur ba war ko ci turam moom ak dëkk bi mu dëkk nee na war na ma fa sama tur war ma fa sama sant ne kii imaamul mahdi yi muy ñëw jamono nii lay tudd mu daal di joxe turam moom ak santam ak dëkk bi mu dëkk di Sénégal subhanallah mbooloo man toogal daal di xaar ci ñoom ñëpp di yooxaloo ak a fettas waaw noonu rek lañ koy bàyyi day ñëw rek ne yàlla ma yónni ñu ne ko kay yàlla la yónni wala boog may imaamul mahdi ñu ne ko kay dem naa asamaan biig ñu ne ko kay malaaka sàngam laa àndal ñu ne kay fekk naa fa yonente sàngam ak yonente sàngam lii laa wax ak ñoom damaa wax ak ñoom ba weedem loolu ñoom ñëpp ñu daal di sar xolle yi caaxaan moo ne Seydina Muhammad day ba mu ñëwee Makkatal Mukarrama ne yàlla mu yónni waa Makka dañ ne ko bala ñu laa gëm da ngay indi firnde yu tegtale ne yàlla lu yónni te loolu moo jaaru Seydina Muhammad toog na ci biir mbooloo di waare benn ahraab yi nga xam ne ab sàmm la ma nga jóge ci àll ba rey am mbëtt fees biir ba génne yére biir ya ndax dafay bañ mu yàq ci àll bi mu wekku ko ci garab bi muy wàññi ko di ñibbi bënn bopp ba jël yat mi mu yoroon dugal ko ci biir bopp bi wékkoo ko mbëtt mi féete ko ginnaaw muy dox bi mu rombee mbooloo mi mu daal di taxaw ne ala man hadihi jamaa nit ñi ki ñu wër kum doon ñu ne ko ala hada alladi annahu nabii kee di nee na ab yonente bi yàlla la nee na yàlla ko yónni ci nit ñi sàmm ba daal di xuus nit ñi ba ak ci yonente yàlla Muhammad ne ko in amana bika hada dab amantu bik bu fekkee ne sama mbëtt mi ma yor gëm na la rek ma gëm la tey ginnaaw nee nga yonente bi yàlla la mbëtt mi ci suba laa ko rey fees naa ko dindi naa yére biir yi bu la gëmee rek ma gëm ne yàlla la yónni yonent yàlla Muhammad ne ko wàcce mbëtt mi mu wàcce mbëtt mi rasulullah dóor loxoom ci mbëtt ma ne ko yaa dabb yow mbëtt mi daal di wax yëkkati kàddam ca kaw mbooloo ma taxaw ñëpp di ko dégg bi lisaanin arabiyyin mubiin nag làmmiñu arabu leer nañ ne ko labbayka ya rasul rabbal alamin yow mi nga xam ne yaay yonente borom mi defi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man ta'budu ana kan ngay jaamu mu ne ko alladi fi samaai arshuhu wa fi l ardi sultaanuhu wa fi l bahri sabiluhu wa fi l jannati rahmatuhu wa fi l naari azabuhu mu ne ko man buur bi may jaamu mooy buur bi nga xam ne seesam baa nga ci kaw asamaan di tege buur bi may jaamu mooy buur bi nga xam ne ak nguuram a ngi ci kaw suuf buur bi may jaamu mooy buur bi nga xam ne moo xotti ay yoon ci biir géej gi jël aljana def ko muy këru teraanga di këru yërmande
waaye jël sawara def ko muy kër toroxtaange ak di këru mbugal. yonent yàlla Muhammad ne ko man man maay kan nag mu ne ko anta rasulu rabbil alamin yow yaay yónnante borom bi ne fi. keroog sàmm ba dafa daal di sukk ci kanam yonent yàlla Muhammad ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu annaka rasulullah maa ngi seede ne amul benn buur bu yeeyu ak jaamu bu dul yàlla waaye maa ngi seede ne yow mii day yónnante yàlla ne ndax lii nga def ku dutub yónnante yàlla mënoo ko ndax duñ jabar te ngeen wax mbokk yi kii nag toog ci ay taalibeem nga am malaakaa ko jël ci kaw suuf yóbbu ko ci asamaan yi mu toog foofu di waxtaan ak ay yónnante yoo xam ne bañ fi jógee léegi nangami junni at lañ taalibe dañ ko waroon a indil matu mu dee. dama ne nit ñi nañ yow ku ñëwati fii di woote ay xar baax naan yàllaa mu yónni boromu wilaaya laa ab yónnante laa nañ reyu mbëtt rek jox la ne la dekkal ko boo dekkalee mbëtt mi ñu xam ne yàlla la yónni ba keroog jant bi fay du ngeen gis mu def ko ndax ci ay caaxaan rek la nekk. kookee di wax loolee naan dem na asamaan ak war nañ ko sabuur ak aw turamankaak nee nañ ko mooy imaamul mahdi ay taalibeem di sar xolle bala ñuy sar xolle dañ ko waroon a indil mbëtt mu dee ndax dafa nañ ko yónnent yàlla Muhammad bi mu woote indil nañ ko mbëtt mu dee na ko dekkal ko boo ko dekkalee ñu gëm ne yàlla la yónni mu dekkal mbëtt ma mbooloo ma taxaw ñëpp gëm ko. mbokk yi réew mi li fi nekk doy na waar. dégg naa ko ci ay waxam mu toog ak ay taalibeem ne leen dama bëgg ngeen xam ne man képp ko ànd ak man doo dem sawar. taalibee sar xoole yuuxaloo mu ne li may wax ne waxiwuma ko bakkan daal di tudd ab sëriñam bi nga xam ne nee na ci tarixam yi nekk daal ne sëñ diw cheikh diw dama koo xam ne ba mu faatu lekk naa nga mi téeméer at na mu ne damaa dem ci moom foo koy fekk ku ne bar sax yow yaa ngi àdduna moom ma nga bar sax foo koy fekk bay wax ak moom bay ñi ñoo bari caaxaan. dama ne ku ne bar sax yow nga di àdduna dama ne foo koy fekk bay wax ak moom yow sa doom mën naa xëy dee doo ko yëg mbooloo mi nga yor sax fi ne ku tawat doo yëg ku cay faatu yi dañuy ñëw ne la diw faatu na nga door ko yëg ba noppi nit ku ne bar sax nga naan damaa dem ci moom ne ko damaa am audience ak yonent bi te bëggoon nga fekke ko loolu wax sëriñam nee na sëriñ da reew ne ko yow yaa ngi jóge ci yonent bi léegi ñëw fii naan ma damaa am ak audience moom te ak moom damaa bëgg nga fekke ko nee na ma ne ko déedéet bëgguma sax nga nekk ci intermédiaire waaye dama bëgg nga nekk seede ci li ma ko bëgg a wax nee na maa ngi moom ñu ànd dem ci yonent bi fan nañ ko fekk yonent boo xam ne ma nga bar sax Madinatu Munawwara ñu denc ko fu mu ko fekk nee na ma dem yonent bi ma toog yonent bi ma ne ko man yonent bi daal damaa amee mbooloo te damaa rus naa ëllëg yawmal xiyaam kenn ci ñi àndoon ak man ñu ne ma kee yow la àndaloon waaye sawara lay dem loolu moom dama ko rus damaa bëgg nag nga gaaraateel ma ne képp ko ànd ak man aljana lay dem nee na yonent bi ne ma defal naa la ko taalibe daal di sar xol yu xalo xol yu caaxaan boo ne yonent yàlla Muhammad day ba mu ñëwee ci mag ni yàlla ma yónni dañ ne ko yàlla la yónni mu ne waaw ñu ne ko waaw tee nga ñoddi weer wii ci kaw asamaan nga wàcceel ñu ko ci kaw suuf ñuy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël loxoom tàllal ko ci coobare yàlla suñ borom yëkkati weer wi teg ko ci loxoom waa Makk ñëpp di gis dama ne képp ku wooteeti fii ak wilaaya dañu laa war a wax ne la bu fekkee ne wilaaya gii ngay woote dëgg la ab yonente nga boo dee yaay imaamul mahdi wala ab yonente bi yàlla la ñu ne la wàcceel ñu weer wi ndax Seydina Muhammad kat ba mu ne yàlla ma yónni waa Makk dañ ne ko woon dañuy wàcceel weer wi ba noppi ñu door gëm ne yàlla lu yónni nit ñi nañ yow waaye yàlla mu yónni rek di wax ay xar baax yonente diw gise na ma ak moom sëriñ diw gise na ma ak moom te ñi ngay wax ñëpp ñi nga bar sax ba ma demee ci pays bi yàlla ba fekk naa fa diw ak diw ak diw ak diw nangam ak nangam lu nekk nga wax ko nit ñi di yuuxaloo dañu laa war di indiloo firnde ci li nga wax. moo tax mbokk yi jamono ji ñu nekk jamono la joo xam ne nañu góorgóorlu bu baax ci yar njaboot gi nañ góorgóorlu ci yar njaboot gi te jàngal leen mbokk yi mbaa xam ngeen ne képp ku fer ku maanaam képp ku dañ ak réer da ngay fer ay nax képp ku dañ ak réer da ngay fer ay nax ndax fi ne ñii fi dajale mbooloo ñëpp di leen wax ay xar baax mbooloo ma di daanu ay jël di daanu ay leer ak di daanu ay xaal ñuy dajale seen alal di yóbbu ci seen i kër na ngeen jàpp ne ñoo ñu ngi dajale ñëpp ay nit lañ ñoo xam ne lu baax dong lañ doon wër waaye nag dañoo tasee ab njublan boo xam ne moom dafa bëgg a wut alal ci seen kaw moo tax nañ jàngal njaboot yi te yar leen
dañuy teg suñu loxo foofu ba àjjuma ji ñu mottali ko insha allah. waaye li nga xam ne ñu ngi koy dénkaane bu baax mooy nit ñi lañu daaneele woon ci àjjuma jee weesu rek woote yi wuute na lool ak woote nag du fi jóg. kuy wuy ji nay seetlu koy woote la muy woote. lépp lu nit nekk lu dul yoon wi yonent yàlla Muhammad xàll. Cheikhul Xadim nee na man lam yalid nahjahu yuntazar bi xullin faqilin wa naarin la foofu. yonent Cheikhul Xadim nee na képp koo xam ne soobu nga ci wenn yoon wu dul yoonu yonent yàlla Muhammad nee na ña nga lay xaar ak i jëng yu métti yoo xam ne dañ la ko fas yéene jëng ci kanam yàlla boole koog sawara soo xam ne sawara su métti ay tàkk-tàkk la. loolu ñu bàyyi ko xel bu baax te ñuy woote bari nañ lool te ñuy woote ñi ci ëpp seen bakkan tax ñuy woote. loolu bu àjjuma bu ñu delsee danañ ko yaatal bu baax a baax a baax ba nit ñi fer ay nax xam ne ñu ci bari ay caaxaan rek ci lañ nekk ak di arnaki nit ñi di wut seen alal yaxfirullahu lii wa lakum wa li saa'iril muslimina